wooteeb sëriñ bu mag bi nga xam ne tey àgg na fépp ci àdduna baax na ñu fàttalante léeg-léeg lan la woon ndax mel na ne ay njaxas dana ci dugg ñu bari di ci boole lu ci bokkut. woote bi lislaam la woon ci melokaanam yi gën a mat ndax lislaam dañ koy dund am ci jël yenn wet bàyyi yenn sëriñ mi ñëw andi woote boo xam ne nag dafa ëmb lislaam ca melokaanam yi gën a mat nga xam ne ku ci mooy lislaam ja gën a dëgër gën a mat moom nga téye woote boobu la fi sëriñ mag bi andi woon. woote la boo xam ne li ko lal mooy gëm yàlla goo xam ne ci tawxiid lay tegu mooy wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala li mu yooyu lépp nga jox ko doo jël benn cëram di ko jox leneen lu dul moom. waaye laltaaye moo doonoon tuub moo doon islaam nangu attey lislaam yi te mooy jëfandikoo sharia di dund sharia li lislaam di digle ci ay téeréem ak tere nga tënku ca. waaye moo doonoon al ihsaanu bi tasawuf rafetal li ngay def sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa moroomi jàmm mooy dund tasawuf te mooy sellal li ngay def lépp yàlla rek nga di ko ci bàyyi xel. jumtuwaay yi sëriñ bi indi woon ngir loolu mën a amit mooy xam-xam bu am njariñ jàngalu ñëpp xam ne diine ci xam-xama ko téye waaye waxe ne ak jëf ju yiw nag ak nag ay teggiin yoo xam ne yàlla gërëm na ko ñu baax ñi gërëm ko te loolu leeral na ko ci ay barab yu baree bari yoo xam ne kuy gëstu ay jàngaleem da nga ko ci fekk. bokk na ci wax yi mu waxoon ne man day maa ngi woote jëme ci yàlla waaye tawxiid rek lay woote sama woote bi lu wuuteeg tawxiid bokku ci lenn lu jar mu wàcc fi tawxiid di wuti leneen nit gisuma ko waxit ne maa ngi wootee jëme ci yàlla waaye ci fiq laa ko jaaree mooy sharia lépp lu wuteeg sharia bokkul ci woote bi du ma jàng mukk jëm ci leneen lu dul sharia te yàlla nangul na ma sama lépp. maa ngi woote jëm ci yàlla waaye ci tasawuf ak jikko yu rafet kon sëriñ bi loolu andi woon ci yenn jàngale mit benn bataaxelam bi noonu na njaboot gi wax leen ne seen taar yéen taalibe yi yéen njaboot gi bu nit ñi taaroo ay yére ki takkaay fexe leen ba ñett yi doon seen taar yéen xam-xam bu mat bu rafet ak jëf ju rafet ak i teggin nee na bu ngeen taxaw yooyu day tàggoo ko ñaawaay sëriñ bi jàngale yu la andi woon ci la yaroon it mbooleem ba mu wootee ñi ko wuy si woon di mbooloo yu bari yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ nit yi diine lañ boroomi cër lañ woon waaye dañoo maroon yàlla gis ne sëriñ bi mën naam nandal seen mar woowu ñu bàyyi lañ nekkoon ñëw wuy si ko sëriñ bi yar leen ci yoon wu jub woowu yi ba ñoom ñëpp ñu yewee ko dellu fa ñu nekk jóge woon di ay biddiw di gindi nit ñi di jubbanti nit ñi di teg niñ ci yoon ba ay nit ñu baree bari ci xeet yëpp ci raas yëpp ñëw wuy si woote boobu tijaar ci ñooñu kon mbokk yi nañu bàyyi xel ne kon loolu moo doon woote sëriñ bi lépp loo xam ne nag wuute naag loolu yoon wu jub woowu sëriñ Tuubaa yoonam nekku ci ku ko ci tudd yaa ko ci tudd waaye yoonam nekku ci set na wicc ci bépp woote bu safaanoog sharia set na wicc ci bépp woote boo xam ne nii day sàggane tawxiid set na wicc ci bépp woote boo xam ne ak sellal diggante jàmbe boroom lalu te bari na nag mbokk yi woote yu baree bari ñi nga am yoo xam ne bokk na ci la leen xamee daanaka dañuy wax ne ñun sharia ñoruñu boo leen waxee ñu ne ñun dund ñu sharia ay taalibe lañ mbokk yi ak taalibe mënta am ci bi doonu sharia ku leen ko wax ay xelam lay doxee waaye sharia moo di taalibe sharia bi gën a mat gën a rafet moo di taalibe kon ku wax ne dunduñu sharia leneen la ñun taalibe la ñuy dund xamul taalibe xamul sharia mi muy waxee li waaye am na ci woote yoo xam ne it nag gëm yàlla la lu bokkal yàlla ne ci biir jël cëri yàlla yi di ko jox seen bopp maa ñu di ko jox ñeneen loola it bokk ci woote sëriñ bi waaye am na woote yoo xam ne laal ak sellal nekku ca la ñuy def lañ ëpp njisal la loola it yi fi sëriñ bi waaye woote yu bari nag la yoo xam ne mbooloo nga koy wujji nag waaye ñu koy wujji nag ñëpp borom xel yu ndaw lañ ndax ay gone lañ seen xel matut wala mag ñoo xam ne ñoo gone ñoo yem bari na ci mag ñoo xam ne ak magee mbokk yi du ay at waaye xel mu ñor lay doon xàmmee lu baax lu bon lu say at bari bari te caaxaan yoo dégg mën ko wujji yàggoon a yéen a yem woote yooyu nag ñooñu rek ñoo ci wujji waaye nag lu ñu rëy rëy mbokk yi lu ñu rëy rëy lu mu siiw siiw ak mu jëm sëriñ bi waxoon na ko nee na ak neen lu mu kawe kawe ci suuf la mujj lay mujj lu mu kawe kawe ci suuf lay mujj loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax jàppale sëriñ bi ci liggéey bu rëy bi nga xam ne andi woon na ko bu ñu seetloo nag danañ gis ne yu bari mi ngi feeñ yoo xam ne day wane ne ñu ngi suñ biir ñu di ko def te mu safaanoo lool nag
ak li sëriñ bi doon woote jar nañu bàyyi ko xel. bokk na ca léegi nattukaay yu bari nit ñi mooy mbooloo mu bari la nit ñi natte baaxu nit ki wala ab cëram ci yàlla wala ci sëriñ bi. soo baree mbooloo daal ñu ne moom kilifa la, ñenn ñi di ko bakkoo jàpp ne saraf la tedd nga la joo xam ne ku ko ëppale ku ne yaa ko féete kaw ba booy natt nit ñi ci nga leen natt di xeeb say moroom ngir moom waaye di kawelu ci kaw nit ñi ngir ne man maa ëpp nit ñi mbooloo mës nekk nattukaay mbokk yi. Iblis ëpp ñëpp mbooloo. adduna dañ lay wax ne fi mu ne nii ñeenti milliards la milliards ak nangam ñoo ci ay jullit te jullit ñi rek ñooy àjjana kon Iblis moo ëpp mbooloo mu bari dis ko bakkoo mbooloo mu jag ay nit ñu baax la ñuy bakkoo waaye mbooloo mu bari rek kenn du ko bakkoo te am na ci ñun nag ñoo xam ne tey seen yitte yëpp mooy mbooloo mu bari la maa fi ëpp ay mbooloo. loolu du wooteeb Serigne Touba ñëwutoon ngir mbooloo mu bari mag ñi ko njëkkoon a topp keroog ba muy wàcc fii ci Touba bokk na ci Serigne Dame Abdourahmane Lo sant leen ñu samp kër dañuy wax ne ndeke loolu ci la bokk. ñoom dañoo wuy si woon woote bi yàlla jàpp nañ ne bàyyi nañu àdduna ak li ci àdduna ba bu leen joxe leen ndigalul samp ko sax dañu foogoon ne loolu daal moom du bokku ci. bari na ci ñoom ñoo xam ne sëriñ wàcc na leen ay yoon ñu gàntu ne yow tool bi ñu woowoon di ci bay ba tey wàccoo kon nag duñu wàcc ñu itam kon ñooñu wut ay mbooloo yaan na ñoom di mbumbaay taxu leen woonu jóg kon ku ko ci boole bokku ci. ku yàlla nattoon nag mbooloo topp ci sa ginnaaw boo amee xel tuuti da ngay tiit ngay gën a def ci bëgg ndax ku yàlla booleeg mbooloo ku ne seen biir ci sa loxo la nekk yowmal xiyaam borom bi nee na ñëpp kenn ku ne naa la woo ngeen ànd ak seen jiit ñëw kon ku jiite mbooloo la nga leen jiitee bu yowmal xiyaam borom dana la ko laaj ndax taxawoon nga taxawaay bu rafet wala déet ku ca def lu dul noona te jaaroog moom fa nga war a jaar moom bu yowmal xiyaamee lu mu def ci bàkkaar wala ñaawte da nga ci am wàll loolu nag ku ko xam da nga xam ne mbooloo topp sa ginnaaw ak tiitaange la war a julal nit ki waaye waru ko julal mbégteeg muy puukare wa ko ndamoo jàpp ne am na lu kenn amut wala boog moo féete kaw nit ñi. bari na ci ñu toppoon sëriñ bi ñoo xam ne seeni cër ci yàlla kenn àggu ci ñoom te boo doon xool seen mbooloo da nga naan da ngay jàpp ni bu amuñ mbooloo te yéesuñ fenn nag ci cër yu ñu am ci sëriñ bi kenn ëpp leen i cër kon loolu dugg na tukaay mbokk yi dañ ko bàyyi xel. waaye am na ñoo xam ne it nag bokk na ci lu ñuy sos dugal ko ci yoon yi bokk ci woon yoonu sellal la lu ne nit ku ne def na ko fi waaye kenn du xam kum doon. léegi nag li ñu xewal mooy lu baax li dañ ko di ko siiwal gis nit ñoo xam ne dañuy dajaloo di leen limal luñ jàng ci ay xasida sàngam jàng naa ko nangam yoon jàng naa nangam ci kaamil mbokk yi li ñuy def ngir yàlla bu yàlla taxee luñ ciy wax nit ñi ak ñoo xam ne ay addiya la ñuy joxe bala ñoo joxe addiya yi faw ay caméra ñëw ñuy wàññi mel ne ay jigéen ñu yebbi di wax liñ joxe nangam kañ la loolu bokk ci yoonu Sëriñ Tuubaa mag dana ñëw indi lu rëy def ko ci mbuus boofu ci kanam sëriñ bi jox ko du ko wax ñaata la sëriñ bi du ko laaj ñaata la ndax xam nañ ne kii joxe yàlla tax muy joxe waaye ki muy joxe yàlla lay jox yàlla tax ñu di ko jox te xam nañ yàlla xam na ko ana ñooñu ak ñi nga xam ne tey lu ñu def bala ñu am jàmm ñëpp yëpp mbokk yi loolu du yoonu Sëriñ Tuubaa yoonu daf ngir yàlla la te loolu dafa dàq ak njistal la naw jëf la te ñaar yooyu mbokk yi day yàq jaamu yàlla ndax dañoo dàqoonteeg sellal te sellal mooy charte bi yàlla teg ngir nangu jëf bokk na ci Ndeye Salaam waxoon ne jaam ñi sellal bu yowmal xiyaama yàlla dana leen keral ca keram bokk na ci waa joo xam ne buy joxe li muy joxe ci ndey jooram càmmoñam du ko yëg kon yoon wi liñ sant nit ñi mooy li ngay def ci lu baax daf ko ngir yàlla waaye bu fekkee nag ne lu waaye def ñëpp yëg ko faaw nga indi télévision yi rajo yi ñuy joobee di lim li ngay joxe mbokk yi ana yàlla foofu loolu du yoonu Sëriñ Tuubaa mbokk yi lu ne mag joxe na ko ci kanam Sëriñ Tuubaa kenn xamul ku ko joxe ñu tasaare ko ci mbooloo mi kenn du xam ko doon diggante bi yàlla ak jàmbi la yoonu keneen néew ci yooyu nañ ko bàyyi xel mbokk yi nañu bàyyi xel mbokk yi ñi nga xam ne léegi dafa tasaaroo lool kenn ku ne di wut ay dàkkantal yu rëy di ci askan seen bopp di wax ne moom lañ am na ci yoo xam ne bokkaale la ndax cër yàlla ngay jël man maay borom kun fekkoon man maay borom baax maay borom ndox maay borom nangam yu bari yooyu nga xam ne mi ngi tasaaroo ci suñu biir mbokk yi loolu lu dara yenn yi tazkiyatu nafs la te yàlla noonu na bu leen sellal seen bakkat bu kenn wax ne man maa baax lu seen baax rëy jàppal ne buñ lay jiñ baax yi jàppal ne yow nit ñi dañoo rafet njort waaye yow matagoo li nga doon yooyu mbokk yi nañ ko bàyyi xel ñaawteef la yu wuuteeg safaanoo wootee sëriñ bi ana ñiy def loolu ci alhaaji Mbàkke Buso ak sëriñ Suhaybu Mbàkke moom sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne bokk na ci li ñu doon signé bu ñuy bind
afqarul fuqara wa ahqaru kulli ma yura lettre ñu bind ci bind ki gën a ñàkk ci way ñàkk ñi gën a xeebu ci way xeebu ñi. ana ñooñu ak sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne bokk na ci signature mu ubaydu rabbihi wa ibnu shaykhi waxu ne jàmm waaye as njàmm la nee na sëriñ Abdul Qadir Mbacké dañ bind lettre bind al abdu daif jàmm bu néew doole bi seen waajur sëriñ Tuubaa turam wi ko dàqal ci ay turam mooy al abdul xadim jaam buy liggéeyal yàlla waaye tur yu rëy yi ñuy tudd di ko askan suñu bopp di ci naw suñu bopp ak naw suñu jëf mbokk yi du lislaam du woote sëriñ Tuubaa yooyu ci ñu war a moytu ma ko bàyyi moytu la ko nit ñi la buñ demee ba adduna nag yooyu rek la kenn ku ne jàpp ne lu sa tur gën a rëy loo gën a woote ne yaa gën a jege yàlla yaa gën a baax yaa ëpp mbooloo nit ñi di la wuy si su boobaa nag bay boo ngeen tàggu adduna te xam ne adduna yàqu na li sëriñ Tuubaa andi woon ak defar la kon wari su ko yàq ci loolu mbokk yi ñu ngi rafetlu di dégg ci kaddu yi ñu dégg bu yàggut muy déggal li sëriñ Sidi Muxtaar Mbacké joxe yàlla na ko yàlla sàmm te dëgëral ko te dëgëral ci moom diine doxati na doxinu kilifa mooy munkar dañ ko war a tere al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar daa bokk ci yi nga xam ne nii saa bu ko xeet bi noppee daf gén gis ñëpp ndax borom bi noonu na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas kon taamuruun bil maaruf wa tanhawna anil munkar moo tax ngeen doon saa bu ñu noppee diglee ko tere rek yées ñëpp moom nag wane na ne kon li mu doon ko dund na ko te mooy tere lu bon te yàgg na fi nag ay waajuram Sëriñ Tuubaa mi sosoon yoon wi mësta seetaan ak neen mësta noppi ci ay caaxaan fu mas a romb lu dul noonu ci saa daal dina koy fanqalu kilifa yu baax yi fi newoon it loolu la ñu doon doxee loolu nag mooy yoon wi mbokk kon ñu ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko ak képp koo xam ne yaa ngi dox doxin woowu saa boo gisee munkar xam ne ñaawteef la nga wax ko ñëpp dégg doo ci ragal ku lay yedd doo ci ragal lu ñu lay xañ ndax ñaar rek mbokk yi am na ñoo xam ne ragal lu dal sa kaw wala ragal loo nar a ñàkk moo tax doo wax dëgg yooyu mbokk yi jëru ko nañ wax dëgg ngir yàlla kon képp kuy wax dëgg ngir yàlla ko yàlla sàmm te dëgëral sëñ Sidi Muxtaar nag taxaw taxaay bu ne la taxaw ñëpp na ànd ak moom ci loolu te xam ne lim ñi woo nag ñooñu di wootee caaxaan ñëpp bàyyi leen xel mbokk yi ne njabootu jullit ñi dong suñu njaboot yi ñoo ciy wuy ji ku jàpp ne bokkoo ci yaa ngi nax sa bopp kon ñëpp ci war dafa yitte te delluwaat nag yar njaboot gi xamal leen ne Sëriñ Tuubaa ak njub la woon du ay neen du ay caaxaan ku leen wax ne àjjana yomb na moo leen ko bëgg a xaj mag mu toll ne moom Sëriñ Tuubaa li mu daj cër yi mu am ci yàlla ba bu muy génn àdduna mi ngi wéetal yàlla du wuute jàkka xool leen yontu yàlla Muhammad alayhi salaam mi ñu wax ne ko jéggal nañ sa bakkaar yëpp mu taxaw di julli ba ay tànkam di newi ñooñu ñooy royukaay mbokk yi ñu dul ñooñu ci ñàll yi lañ nekk te aw ñàll ko ci nekk mag ñoo xam nañ ne fuy fii ngay mujj jëmu ci dëkk loolu nañ ko moytu yàlla na yàlla boole dimbali fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim